moom dafay julli tisbaar daal di commencé rek di jàng ca kaw daal di jàng fatiha ca kaw te xam nga ne tisbaar léegi da nga war a jàng ndànk wala par exemple moom mu doon julli timis daal di commencé rek di jàng ndànk te timis da nga war a jàng ca kaw waaw laataa muy sëgg nag laataa muy rukkoo mu fàttali ko ne ah man tisbaar laay julli te tisbaar dañ ko war a jàng ndànk wala laataa muy rukkoo mu fàttali ko ne man te timis lay julli te timis ndekete dañ ko war a jàng ca kaw. mu ne waman tasakkara ku fàttaliku assirra yelu awil jahra wala beral qabla rukkoo yi njëkk rukkoo aadana baamu alqiraata njàng ma fa in kaana nem nekk na zalika loolee fi sóorati ca saar wa wax daha moom rek aadaha na ko baamute wala sujjóota déet ab sujjóota xam ne di ko war mu ne koo xam ne dafa baamu mu ne koo xam ne dafa fàttaliku yelu wala béral yelu mooy jàng ndànk béral mooy jàng ca kaw moom léegi kon dafa waroon a jàng ndànk far mu jàng ca kaw wala mu waroon a jàng ca kaw far mu jàng ndànk ñaar yooyu benn ca am mu fàttaliku ko nag avant muy rukkoo par exemple moom daf doon julli tisbaar da nga war a jàng ndànk wala da nga war a jàng bu baax tisbaar da nga war a jàng bu baax moom nag far mu daal di asafla maa ngi jub tisbaar da nga war a jàng ndànk kon voilà tisbaar da ngay jàng ndànk mooy yelu moom mu fàtte ko daal di jàng ca kaw kon def na lu mu war a def laataa muy rukkoo mooy laataa muy sëgg mu fàttaliku ne ah man maa ngi nii di julli tisbaar di jàng ca kaw te dama waroon a jàng ndànk kon lay ab atteem mooy dañ naan ko léegi da ngay baamu njàng ma waaw da ngay la nga jàngoon da nga koy jàngat bu doon ca kaw ngay jàng léegi nag da nga koy jàngat ndànk waaw bu dee ca saar wala bu dee loola ca saar wala xewee nga xam ne fatiha moom yow jàng nga ko ndànk yow kay saar wa nga doon jàng ca kaw kon bu boobaa da ngay baamu njàng ma mooy da ngay jàngaat saar wa ndànk te doo ca sujjóotante sujjóot du la war benn sujjóot du ca war voilà li mu wax dafa xaw a compliqué mais mën naa leer moom par exemple dafa waroon a julli dafa doon julli tisbaar mu commencé daal di kàbbar jàng fatiha ndànk waaw loola di jaar na aw yoon ba mu jàngee fatiha ba ne wala daal leen ndànk la ko jàng de après mu daal di commencé qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad te waaye léegi ma ngi koy jàng ci kaw kon gis nga ne fatiha moom jàng na ko normal waaye nag lixlaas bii muy jàng muy saar wi mi ngi koy jàng ci kaw te tisbaar da ngaa war a jàng ndànk ba mu jàngee ci kaw ba lixlaas jeex laataa muy rukkoo laataa muy sëgg mu fàttaliku ne ah man saar wi may jàng ci kaw ndànk laa ko war a jàng ne ñu ne ko léegi jàngaat ko jàngaat ko ndànk voilà mu daal di jeex doo fa nekk di sujjootante li bu julli gi jeexee doo fa nekk di def dara jàppal ne daal defoo dara lu garaaw jeex na bu doon contraire bi noonu la maanaam tey muy julli timis par exemple timis da ngay jàng ci kaw moom mu ñëw fatiha jàng na ko ca kaw dégg nga léegi saar wa mu jàng ko ndànk laataa muy sëgg mu fàttali ko ne moom kat saar yi muy jàng ndànk da ko war a jàng ci kaw léegi dañ naan ko jàngaat ko ci kaw kon bu ko defee mu daat koy jàngaat ci kaw mu daal di jeex amul problème maanaam ya ci des moom garaawut du fa nekk di sujjootante wala muy defante dara voilà loola mooy bu dee ne erreur bi am ci jàng ndànk wala jàng ca kaw ma nga xewee ca saar wa dégg nga na leer rek ma nga xewee ca saar wa waaye wayn kaana bu dee ne ma nga nekk nag fil fatiha ca fatiha ahadaha gis nga ahadaha na ko baamu wa sajada te mu sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal voilà léegi nag bu dee moom dafa jàng ca kaw foo xam ne dafa waroon a jàng ndànk wala mu jàng ndànk foo xam ne dafa waroon a jàng ca kaw ba pare mu def ko ci fatiha kon nag bu boobaa dañ naan ko yow da ngaa yokk mooy da ngaa yokk
mooy da ngay jàngat la nga jàngoon mooy fatiha ba te du tee boo paree da nga sujjóot ba'da salaam mooy après seulement kon fàttali ko yelu wala béral te mu dalale ci aw saar ak mu dalale ci fatiha ñoom ñaar bokkuñ bu dee aw saar la moom da ngay jàngaat la nga jàngoon muy saar wa waaye nag garaawul doo fa nekk di sujjóotante bu dee fatiha la nag da nga koy jàngaat te du tee da nga sujjóot ba'da salaam loolu rek lañ wuutee par exemple moom daf doon julli timis mu daal di commencé bi mu commencé jàng fatiha ba mu jeex waaye nag ndànk la ko jàng bi mu ko jàngee ba mu jeex mu fàttali ko ne ah man timis laay julli te fatiha bii dama ko war a jàng ca kaw te maa ngi ni di ko jàng ndànk ñu ne ko jàngaat ko mu daat koy jàngaat ca kaw nag kon jàng na fatiha ñaari yoon te fi nee na la woon wa man karrara al fatihata saahiyan sajada ba'da salaam ku jàng fatiha ñaari yoon te njuumte waral ko da ngay sujjóot ba'da salaam moo tax dañ naan ko léegi da ngay sujjóot ba'da salaam wala par exemple moom mu doon julli tisbaar fatiha da nga ko war a jàng ndànk moom mu dem jàng ko ci kaw laataa muy sëgg mu fàttali ko ne ah man tisbaar lay julli di fatiha bi maa ngi koy jàng ci kaw ñu ne ko waa jàngaat ko ndànk mu jàngaat ko ndànk ñu ne ko boo sëlmalee na nga sujjóot ba'da salaam kon loolu rek lan lañ koy atte waaw kon noonu lañ koy atte kon ki nga xam dafa fàtte weelu wala mu fàtte béral bu waa noonu lañ koy atte voilà tey nag damaa xaw a tab jalool moo tax xam naa dama koy tënk foofu ak donte ne wax ji sax xaw naa des voilà waaye dama xaw a tardé moo tax xale yaa ngi may xaar ne aywa kon ñuy wee di abonné bu baax a baax di wee di aimé tey partagé am na ci solo bu baax a baax waaw nañuy buñ koy fàtte waaw nañuy like vidéo yi bu baax a baax dana tax mu gën a yéeg ba mbooloo mi wala kon li mu yégg ci ay nit gën a bari dégg nga dana tax mu gën a yaatu daal kon ci gàttal aywa jërëjëf kon ba suba incha allah